asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk fas yéene tey nag wax leen suñu njàqare suñu tiitaange suñu metit suñu jaaxle ci réew mi nga xam ni fi la ñu dëkk jur fi ay doom yaakaar fee ami sët ëllëg génération yi nga xam ni ñoom ñoo demagul fenn ñu fas yéene dund ci situation yoo xam ne yi defe naa ne ñun dund nañ ko ba noppi li ñuy wax suñu wàll wéy na xeex nañ ci li ñu mën a xeex waaye mel na ba tey saafara wuwul parce que nag wopp ji dafa yàgg lool dafa yàgg trop ñuy seetaan di bayal rek ca jamonoy Senghor Ablaye Wade jaar fi Abdou Diouf jaar fi ba ci tey jii dafa mel na tey la yéesati ci ay façon yoo xam ne yi benn bu ci nekk rek wopp la cim réew bi nga xamee ne dañuy lim dañuy tàmbalee ci li nga xam ni mën ngeen a wax ne bu réew mi nekkee ci situation bii mu nekk dara yóbbu ko fa lu dul loolu 1960 ba léegi dañuy leb ndax réew mi bariwul ay ressources wala boog gisaguñ ko woon bi ñu déggee sax bu mujj bi moom gis nga jot nañ koo aakimoo muy pétrole ñuy leb nag leb yooyu ñu doon leb lu ci nekk am na lu taxoon ñu leb ko di ko leb France di ko leb Amérique di ko leb Banque mondiale di ko leb feneen loola lépp fi mu ne nii France daldi xiddeen lépp dem na alal jooju nga xam ni moom la ñu waroon a defare école yi defare ko hôpital yi defare ko leneen ak leneen ak leneen loolu moom la Rwanda réussir ci lu matul fukki at ak juróom ñun ñu ngi ci juróom benn fukki at yu teg loola lépp naax na saay ay milliards ci suñu ndodd yoo xam ne yii dañ koo leb ñu ngi fay ba tey te suñuy sët dañu ko fay suñuy sëtaat danañ ko fay est-ce que loolu dañ ciy war a continuer boobaak léegi li xew ci réew mi ñëpp xam nañ ko nedd ko bandum parloo àndandoo ay nit def benn clic rek falu ci suñu kaw di jël suñu alal di ñu fontoo bañ nañ ko ba réew mi tey jii soxla sax boo ko amee yaakaar nga ne mënoo koo jaar ci voie normale këyit boo ko soxlaa doo jaar ci voie normale boo soxlaa lu ñu lay may doo jaar ci voie normale boo soxlaa financement doo jaar parce que gëmuloo sax ni war naa dem ndax népotisme ak favoritisme culte de la médiocrité ay sagari nit ngeen baal ma baat bi xeebuma doomu aadama ndax dafa am noog ñoo xam ne ñi ci réew waruñu woon a nekk sax ci digg bi bay nekk ca bopp ba ca genn ga la ñu waroon a féete ñooñu tey ñoo ŋànk suñu réew mi ay nit ñoo xam ne ñi du ci njàng du ci yar du ci jikko du ci dara mën a politique réewu làmmiñ te mën a fen ñu jël leen jox leen réew mi ñu yor ko loolu itam suñu responsabilité ngi ci waaye looloo fi ne lu bërëb la fa ñu lay nag corruption bi nag moom ci wopp yi nga xam ni moom moo gën a bon ci àddina mi ngi fii ci réew mi amul nag benn secteur boo xam ne bi loolu épargné na ko benn secteur foo dem fekk ko fa mu ne déññeeral toog nga xam ne situation bii ñu nekk PCA directeur général ministère ñun Sénégal budget yi ngeen di dégg ñuy coow lépp mi ngi dugg ne dandeex ci biir yooyu ñuy wax Thierno Alassane Sall de wax na ma ko bërki démb dégg ngeen ko ñëpp bind ci vidéo bi am na ci koo xam ne kii 20 millions lañ ko doon fay ñaar fukki millions weer ak moroom ma ñëpp teg ci seen bët ñuy dund nag dund buur nag di nguuru vacances yu neex bañ nañ ko ba fi ñu toll seen salaire yooyu ëpp na leen doole yi ñuy lijjanti ci suuf ëpp na leen doole ba fi ñu toll ku fi njënte ñoom ngay woo kuy sabar ñoom ngay woo kuy baal ñoom ngay woo kuy soirée ñoom ngay woo kuy màggal kuy gàmm kuy cant kuy lépp ñoom la ñuy woo nga seen nag ki jiite réew mi moom mel na ko àndatul ak sagoom TER bi ngeen di dégg 1000 nangam milliards stade de 152 milliards ay foowukaay ay footballukaay
ay fukki milliards lépp ci suñu ñaq wi ak suñu rangooñ yi duma tàyyi mukk ci di ko wax ku ci feebar faju ji bitim réew ndax xam ngeen ne hôpital yi weñ yi rek buñ la laalee wàll la beneen feebar ku say doom feebar ba ci président bërki démb dégg ngeen ko doomam seeni doom jànguñu sax ci suñuy école primaire bay jàng ci suñuy collège waxaalewuma ak suñuy université looloo tax ñuy saboté njàng mi gis ngeen ko li ci xew sabotage am na sax ku ma soufflé nee na et préinscription yi seen doom yi defoon la ñuy bañ mu perte cette année trafic de faux billets trafic de devises trafic de drogue yu bon rek ci réew mi yu bon rek ñëpp di ci teg seen bët te ku ko def nag yow dañ lay daal di protéger faf maanaam bul sàcc lu ndaw del sàcc lu rëy bul def lu tuuti del def lu rëy benn billet faux billet buñ ko fekkee ci yow ñetti weer ngay tëdd nga am ñu fekk matériel seen kër fekk fa mallette fekk fa xaalis fekk fa ñi ngi ci mbedd mii di doxantu ak nekk ci seen yitte drogue bi nag moom waxaalewu ma la ko faux médicament lépp faux ay bandi insolent ñaaw làmmiñ saagante tërante liggéeyante waxante lu bon ŋàññante nee ñu seen biir da ngeen di doxaanante da ngeen di naan sàngara yéen a ko wax nag man waxuma ko ñàkk kóllëre loolu nag ku ko teg sénégalais baax na ci moom ku ko teg baax na ci moom ndax loolu la ñu tàmm campagne électorale ay t-shirt ay 1000 francs ay 2000 francs saaku ceeb loolu ngeen tàmm continuer leen ci bu leen tàyyi ñi nga àndaloon bu ngeen dawee soo faloo dootuñu la jot numéro téléphone dootuñu ko am ci yow daje ci mbedd nga taxaw mënoo ko am ci ñoom néocolonialisme nag mooy ba tey colon yee fi nekk tubaab yi nga xam ñoo jàppoon suñu baam yi njaam wëlbatiku di ko coloniser ñu yilif ñu ba tey la fi gën a bare suñu géej gii nga xam ni moom la xale yi di ñu leen di fetal waa Guet Ndar ak feneen ak feneen ak feneen ñu naan licence de pêche géej gii moom la Sénégal jaay ay bateau yu xamul lu ñu toll nga xam ni bu taxawoon fii pompe fii ci Louga gii pootu 30 kilomètres la boo moytul bu pompé rek jën yi ca pootu ñooy ñëw fekk si ko Louga 30 kilomètres pompe yoo xam ni extraordinaire ñu manque daal yóbbu bitim réew looloo tax suñuy doom jën amatul ci géej yi dañuy obligé dem Mauritanie ga nga xam ni ñoom ña ngay sàmm seen jën ak Guinée Bissau ga nga xam dañuy sàmm seen jën loolu mooy musiba coow li jën yii ku gisati jën Sénégal yaa booy sax kenn lekkatu ko fi kenn protégé wul suñu commerce intérieur soble bii ngi yàqu fii ci pootu at mu ne di yàqu ci yeneen i dëkk pourquoi état bi def woon moyen yoo xam ni dañuy mën a conserver loolu juróom benn weer ñu ci juróom ñaari weer nga xam ne du ñu soxlaati daanaka di jële ay soble bitim réew te produit yépp nag noonu ceebu Valais baa ngi nii neewoon nañu autosuffisance en 2017 mu jàll ñu ne 2019 ñu jàll ñu ne 2020 ñu ngi fi mu ne lan 2020 gisaguñu autosuffisance PRACAS 2 déggeen ngeen ko fi ku ko xamul laajte ji ko foncier bi nag moom waxal la ma doon wax rek ay tan yu gis medd ñi nga xam ne ñoo ko moom sax mënuñ cee jot Louga gii lotissement yi ñu defoon sax fi mu ne nii séddale ga sax demagul yoon ñii di toltolaan ñu dàq la fii jële la fee toltolaan ñu dàq la fii dëkk boo dem rek lii fa xew ci Sénégal dëkk boo dem ñu pàccoo ko séddoo ko 3 hectares 10 hectares 100 hectares 1000 hectares looloo am ci Sénégal gii am nañu muusuk sax fi mu ne nii seen tur du nekk ca kayit ya am nañu fulla ja parce que technique yi bari na léegi dañ lay jox lu rëy nga pàccale ko séddale jaay sa tur du ca feeñ mi ngi xew ci réew mii ñu yeewoo lu dikk ñu séddoo ko bi fi PAM nekkee programme alimentaire mondial ya nga xam ne moom la PAM doon joxe sax dañ ko daan gis ci marché bi ceeb ak ay diwlin ak ay sardine ak yu ni mel Makka yàpp wa fay jóge sax la yàlla xam doy na bu ñu ajee xar ya nga fay bàyyi hadiyu ak yeneen yooyu sax la yàlla xam doy na xam nañu fi muy jaar métier yépp rey nañ leen ci Sénégal métier yépp dee nañ wuude dee na menuisier dee na tapisserie dee na lépp dee na parce que produit yi nga xam ni ñoom ñooy jóge bitim réew di ñëw di ay produits yoo xam ni benn baaxu ci daanaka
benn baaxu ci. benn ñu jël ko xëpp ko ci marché bi ñee faf banque seen loxo tailleur ñawatul xanaa tabaskeeg xew tailleur ñawatul sax yëre góor fëgg jaay ngay dem dëgg-dëgg am na côté yërmande ci wet ci baadoolo parce que baadoolo am na lu woyof ci moom waaye noonu du tee ñu protéger woon ouvrier yi artisan yi doon na ci baax politique politicienne rek loo wax fen loo ubbi sa gémmiñ weñ ñi sax ñemeetuñ laa jege ndax xetu fen plateau boo dem fekk fa ay sagari nit ngeen baal moo baat bi ñoo xam ne rusuñoo fen rusuñoo sos rusuñoo saagante rusuñoo tàncante ci lan nga xam ne sa doom sax day am kersa sa soxna moom waxaalewu ma ko bu amoon ful la ñibbi kër baayam ñu dikk nañu covid 19 ñépp jóg takku kenn ku ci ne di ci xeex man ak samay moroom am na ñu ma ci ëpp taxawaay fuuf te man def naa ci lu jege 40 vidéo lu ne ñuy wax ngir nit ñi régler lu ne ñuy wax nit ñi jaar yoon lu ne ñuy fegu lu ne ñu def ko tey jii gisatu leen ko takk masque parce que fulaalu leen yëf yi nit ñu fulaatul leen li ko waral mooy da ngeen fee jiiñ ay nit dee ci corona seen jabar amul corona seen doom amul corona seeni dëkkandoo amuñu ko seeni jarbaat amuñu ko jàkka ji ñuy jullee amuñu ko jiiñ nañ ko fii koo xam ne imam la ci Louga jiiñ ko ca Thiès quartier ba ma juddoo yaroo fa manqué buntu dépôt passage ñaata kaa ngeen fi gis ci internet ñoo xam ne dañu ne seen baay wala seen ndey dañoo gaañu corona ñooña taxaw weddi ko wane ne ñoom sax bu fekkoon ne loolu dëgg la man mii maa ko doon toppatoo kon xanaa ma jël loolu du weddi na ngaay maxee ci mujj ngaay mexe gii kañ ko jiiñ ba ñu paree ca moom dañu ne ay waa këram confiné leen seen bopp confiné leen seen bopp xanaa loolu mooy pexe mu jeex waxoon naa leen fi ne leen bu ngeen ubbee classe yi 15 jours ngeen am 15 jours virus bi tasaaroo ci école yi seen responsabilité la 15 jours tasaaroowul ngeen may nit ñi jàmm boobaak léegi nag 15 jours yi mat na dégg guñ fi école bu mu tasaaroo dégg guñ fi élèves yu mu wàll ak i maître kon mbir mi wax leen li ci am mu leer parce que nag jot na sëkk nag ak barke injustice ku la neex tëj ku la neex tijji ndax nag déli la nga gis benn déli boo xam ne bii ka ko def da ngay gis koo xam ne dafa def fukkam fii Ami Collé jëli nañ ko fi ngir benn commentaire bu mu def ci Macky Sall commentaire bu mu def ci WhatsApp ñu jëli ko ñi saaga ndey Macky Sall ngi fi yàq ko lu mel na xemee ñi fi def leneen saaga ay nit leneen a ngi fi lu ne gis nañ ko fi te loola ña nga leen bàyyi ñuy balaak di dem ci seen soxla kon justice amu fi loi unique et cynique looloo fi nekk ku mu neex ñu jox la liberté provisoire ku mu neex ñu tëj la ku mu neex ñu jàpp la loolu mooy war a tiital nit ñi ci réew mi yéen tàmm ngeen ci ñun réy làmmiñ da ngeen koo tàmm ci sénégalais yi lu xew ñaari fan la koy jooy ñetti fan jàmbat coowandoo tàmm ngeen ko parce que xam ngeen li ngeen wax mooy da ngeen di bàyyi nit ñi mouvement de foule la ñuy def politiciens yi xam nañ ne sénégalais yi noonu lañ bindoo ñetti fan lañ koy jooy mu jeex ñu jàll ci leneen moo tax ñu ñuy fontooka di ñu këll-këllee ak di ñu këll-këllee ils sont impitoyables duñu ay nit ay monstre lañu nguur baaxul politique baaxul am mañi ni ko bambara ba di waxee waaye li ci gën a metti mooy lëkkoog ay nit ñoo xam ne ñii tekkiw ñu dara ci àddina tekkiw ñu dara àllaaxira ay cogg ñoo xam ne ci cogg la ñuy dee ak nit ñoo xam ne ñii dañuy woote woo lu ñu doonul sol mbubbum till dugg ci biir jur gi nit buy mbubboo diine day am yërmande am ngor am sutura doylu yërëm xeet week askan wi taxaw ci lu leen di jëriñ ak lu leen di jàppale waaye nga dem la foog nguur ngeen àndandoo di nappaaje baadoolo yi loolu lu ñu war a taxaw la jot na sëkk nag citoyen yi lii ñu leen di wax yéen a ko mën a fajal seen bopp waxoon naa leen nag ne leen ñaari yoon moo am pour citoyen jaar fa fajal boppam li muy faj révolution de 1789 peuple la boo xam ne bii la ñu doon faj mënuñu koo faje ay carte su dee nag am réew
dañu faa nekk muy réew mu jaar yoon citoyen bi mën a jël kartam bés buñ ci àggee voteel ka ko neex nduxum du am trucage du am sàcc du am jënd vote du am ay fausse carte d'identité du am yooyu du am su boobaa citoyen ba danaan mbatt noppi toog di dégloo du ci jooy du ci xultu du ci ñaxtu bu waxtu wa jotee mu dugg ca biir mbañ gàcce ga faj la muy faj ñu xëy suba régler boobu situation jàll ci leneen loolu mooy ci réewum démocratie ak justice. su fekkee du réewum démocratie ak justice jaay doole la citoyen bi day taxaw jaayante doole lu waay am jël li waay jox na bu lu golo xam boote doomam loolu moo war yéen nag citoyen yi yéen a xam fu ngeen ci toll asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.